xaar yàlla ñu ngi ziar ñëpp di magal ñëpp ginnaaw buñ leen nuyoo baat bi nga xamante ne mooy laa ilaha illallah am nañ mbégte ak kontaan bu baax teew ci bërëb bi yàlla nañ ñu ko defee nii nañ ko def ay at yu bari te borom bi yokk te barkeel mbir yi di nuyu mbooleem kilifa diine gu nekk ci koñ bi ak kilifa aada bu fi nekk ñu ngi lay nuyu di la ziar la màggal di wax ne depuis dëmb ba léegi am na loo xamante ne moom ngeen di dégg ci gox gi muy laa ilaha illallah ñu koy biral ay ndaw ay góor ak ay jigéen booloo di biral baat boobu lu ko waral jaam ñi war nañ ko bàyyi xel ndax nit ñi dajale leen ci lu mel noonu yombul kon ay ndaw yu góor ak yu jigéen bu ñu dajee di yëkkati baatu laa ilaha illallah ci kaw di ci waxtaan maanaam loolu lu jar a bàyyi xel la mbooleem góor yàlla fi jaar tey jël kàddu leeral nañ yaatal nañ macha allah yàlla na borom bi def dëgg ak topp Sidna Isa di la ñaanal rek gudd fan ak wér ndax liit pas-pas rek ak yitte moo ko waral li nga ci def am na fu mu xaj feneen mais nag sa bëgg yàlla sa yitte ak sa pas-pas amana moo waral nga jëmal tant bu mel nii woo say mbokk ci yàlla ñuy tudd baatu laa ilaha illallah di ci waxtaan mu nekk mbir moo xamante ne ku jaam ñi war a bàyyi xel la ndax dañuy faral di wax ne nit ki melul nu mu wax ne nu mu jëf rek la mel amaana bërëb bu mu juddoo yaroo fi bu demee ba mën a woote ñu wuy si ko ci lu mel nii aw soppeeku am na ndax Cheikh Coumba Ndoffène ci ay biir kàddoom am na loo xamante ne mu ngi koy seede ci ndaw bërëb bi
te mu mënoon ànd ak ñooñu di def leneen di wax leneen di dox ci leneen mu xëy laqatu diir rek ñëw na leen xam naa yàlla egg naa ci yàlla gis naa yàlla am xaal goo xamante ne da koy feeñal ba ñenn ñi ne kii dafa dof ndikite la muy wax moom waxu ko mais dañ ko waxloo mais lañ ko waxloo nag loolu rek mooy dëgg yàlla ku ñuy xam la yàlla ku ñuy egg la yàlla ku ñuy gis la jaam bu la wax loolu ak mala bu mën a am war nga mën a saafantek moom laaj ko yàlla nuñ koy xamee lan mooy xam yàlla yàlla nu ñuy def ba egg ci moom yàlla nu ñuy def ba gis ko parce que ki tant lii bañul ku ko laaj bu bañoon ku ko laaj du ko fësal tant woo nit ñi ngir fàttali jaam ñi kàddu yooyu mu doon wax dëmb ak barke dëmb jaam ñi kon na ngeen ko gën a bàyyi xel ndax tey mboolem xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ne ñu ngi koy def baax na lool mais jaam bu nekk ginnaaw yooyu yaa ngi koy def war nga delluwaat ci sa bopp xool sa bopp ndax yow mii def loolu ndax baax nga ou bien baaxagoo ndax li ngay def soppi na la ou bien soppiwu la ndax loo gis rek jëf joo gis rek war naa am résultat kiy julli ana lan la war a doon parce que warul nekk damay def rek ngir nit ñi mais da ngay def te yàlla tax da ngay julli te yàlla tax donc war na am résultat boo xamante ne benn njeexantil bu mu def ci yow ndax suñu borom ginnaaw bu mu demee ba inna salaata tanha ani faxshaay wal munkar mu ne julli day dax ñaawtif aluñu sib kon boo koy def yow jullit bi te loolu nga am ci yaakaar gëm ko wóolu ko non am na résultat boo xamante ne war na ko feeñal ci yow ba loolu nga xamante ne mooy ñaawteef ak lu ñu sip loolu noonu set ci yow mais bés boo koy def nag te ñaawteef yooyu ak lu ñu sip loolu noonu dañul ci yow na nga xam ne am na problème boo xamante ne mu ngi ci yow ndax tey mbooleem chariatu tey julli moo ci gën a kawe kon boo koy def nag te mënu la soppi jógewoo ci ñaawteef ak lu ñu sib kon war nga xam ne yow baaxagoo am na lu yàqu ci yow nga fexe nag wut solution ndax dañuy faral di wax ne problème bu nekk am na solution ndax tey mbooleem loo xamante ne tey jaam bi mu ngi ko teg di ko jëfandikoo loolu bu yàqoo rek xam na fan lay jaar ba mën ko defar
ci nekk sa lal bi nga xamante ne moom ngay tëdd bu demee ba damm xam nga fi ngay dem pour réparer ko doo dem ci mécanicien bi mais ci menuisier bi nga koy yóbbu. oto bi ngay war bu paanee yow ci mécanicien bi nga jëm. mais yow nit boo demee bi nga xamante ne yow am nga problème ñaawteef aluñ sib mënul dañ ci yow soxor nga siis nga ñaan nga yow xam nga ne jamono boobu noonu yàqu nga an na fan nga mën a defaroo. doo topp loolu rek di ko répété te loolu noonu mënatul bu nekkoon comprimé mënatul a faj day mel ni lu périmé donc da ngay seeti solution bi nag mooy lan mooy da ngay dem ci ñi nga xamante ne yàlla dénk na leen leeram ñi nga xamante ne suñu borom boo ñëwee ci ñoom suñu borom def na ci ñoom ngëneelam te boo ñëwee ci ñoom saafanteeg ñoom maanaam ñu mën a raxas loolu noonu ci yow ba mu set ñu delloo la ci sa borom. ndax nag du ñaamaru kenn mais du yaafus kenn ñun ñëpp bu ñu teewee daaru duniyaa maanaam am na maqama boo xamante ne moom la ñu wàccaale muy maqama fitra ndax kullu mawlidun yulidu xalaa fitra mboolem ku judd rek maanaam fitra googu noonu da nga ko judduwaale da ngaa set wécc muy maqama islam boobu noonu ñuy wax amee nga ko. kon boo demee ci àdduna nag fréquentation boobu nga nekk ci àdduna di fréquenter àdduna ba am gan goo xamante ne mbaa loo xamante ne gana si na la ba moom ci boppam di la garankoor ci dund googu noonu ba fitra ba nga amoon ñàkk nga ko di dund ci lëndëm il faut nga dëpp dellu parce que ku dem ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fi nga jóge loolu rek moo tax maanaam jaam bi mën a julli mën a woor mën a joxe asaka mën a aji makka ba pare ba ko dem wuti wasila waa nit ñi bu dee ñoom li nga xamante ne tey moom la ñuy wax ci Sénégal gëm nañ tarixa waaye gars yi war nañu xam ne tarixa la ko tax a jóg nekkul julli koor joxe asaka aj makka tarixa la ko tax a jóg xam-xam la boo xamante ne muy xam-xamu tasawuf xam-xam bu nga xamante ne mooy defar xolu jaam moo tax tarixa jóg borom tarixa boo gisoon boo ñëwoon ci moom la muy def njëkk a def mooy raxas sa xol ba mu set teg la ci yoonu siraat ko mos a eggal ci sa borom ba ngay gis sa borom xamal la yàlla ba nga xam yàlla mun la yàlla ba nga gis ko mun la jaamul yàlla ma jaamul yàlla ku dee yàlla fay. mais léegi nga dem nekk ci tarixa dem jéblu ci sëriñ te jéblu ba mu ngay jéblu sëriñ ba delloowaat la ci jullil wooral joxe la asaka ajal la makka maanaam fonkal sa ñaari waajur kon loo fay wut yow li nga doon dund avant ngay dem ci sëriñ bi nga dem sëriñ bi delloowaat la foofu kon kooku noonu nekkagul sa sëriñ ndax sëriñ mooy ki nga xamante ne dafa war a leeral siraajul munir la war a doon lamp bu la war a leeral lam la war a leeral mooy sa borom xam yàlla fardul ayni la dafa war ku ne coow li moo bëri nag xam nga liy mbir mi ndaw ñi yàlla da ko dénk ndaw ñi te ba ak te mu nekk loo ndaw yoo xamante ne maanaam melo yi dañoo bëri lool ba képp koo xamante ne xel woo da ngay ne déedéet du moom ndax mbir mi fañ ko foog ak fi mbir mi wàcc doy na war gis nga xam-xam bii fu mu wàcc ak fi nit ñi foog ne xam-xam bi fa la ne ak a wute xeeb nañ ci ndawu jamono xam-xam bii pour lii ndawu jamono waruñ ko mën a am te tey fañ ko foog mën nga fa def ay at doo ko fa daj
doo dégg sax ku la ko wax. loolu moo tax yàlla borom xel yi lay waxal xelu mbaa xelu rek képp ku xelu rek amaana di nga jot njëriñ mais képp ku xelu da ngay rom njëriñ bi di dem te fa nga koy yaakaar dara new fa. nit ki bu ko gisee ci jëmmam te lu doy war la nag surtout Baye Fall yi Baye Fall lu naqare comprendre la parce que ki nga xamante ne moom melo ba nga xamante ne moom lay doxee moom lijjantewu ko moom melom lay rek di dem yow mi nga xamante ne nag yaa koy xool sa xel am na fu muy dox toujours kii dafa tilim toujours tilim bi tigay lay gis fekk na du foofu de gis nga gaay yi fu ñuy xool mbir mi ak fi mbir mi nekk ak a sore gaay yi laa bu jëm rek la ñuy topp laa bu jëm rek na jëm ji taaru rek na jëm ji rafet rek ñu ne sëriñ bi ñu ne julit bi ñu ne koko am islam aka wuute waaye kullu ayatin min zahirin wa batinin aaya bu ne da lay dikke zahir dikke la batin gis nga li gaay di feeñal ci biti muy taaru biti boobu noonu loolu noonu moo war a njëkk ci biir gis nga laabu xol moo war a jiitu laabu xabas ak laabu xadas laabu njàpp ak mën niw laab boobu noonu laabu xol moo ko war a jiitu gis nga xol bi bu laabee bu boobaa maanaam sa lépp de daal di taaru mais gis nga xol bu tilimee maanaam laabalal sa jëmm bés bu ne dëkk ci di ko laabal mais amul sik ne sa diggante ak sa borom dara leeru fa te julit loolu mooy basam na xol yi set nañu fexe laabal xol yi te baat bi ngeen dégg démb ba léegi ñu koy saabal fii baat boobu noonu ku nekk moom ko war a saxoo ku tedd ga de xaadim rasul moom la doon wax ne ama daawamu zikri fa huwa akbar min kulli makaan almuridu suru qad xultu salikal bi laa israari wala hubaali bil sulil kaar mu ne tax baatu laa ilaha illallah moo gën fopp koo xamante ni murid baa nga fa mu ne loolu moo gën ci moom di ko tax ko baat boobu moo gën ndax baat boobu noonu moom rek mooy laabal xolu jàmm moom rek ngay saxawoo ba lépp loo xamante ne ndeysaan day na waar moo tax benn waay dañoo saafante ma jox ko baat bi muy sikar di sikar ba dem ba benn jamono maanaam ñu constaté non dafa garaaw gis nga maanaam nit boo nekkee ci mbir ah maanaam loolu noonu war nga dem ba ci biir nga taxaw xoolaat lii nii ana lan la def ci yow mais waa ñu dem ba paa bi waa kër gi ci boppam constaté ne paa bi da doon mer paa bi da doon gaaw a dóore paa bi da doon gisa ko métti woon affaire mais bu mu commencé sikar laa ilaha illallah di sikar laa ilaha illallah foo ko fekk à la fin gis na ko muy foo di kii njaboot gi maanaam loolu mer jóg ci moom mu dem ba mu jamono yu gisee mu ne sëñ bi mu ne waaw mu ne ko naka kurus bi yaa ngi góorgóorlu si sikar si mu ne mu waaw mais nag bu fi yemoon sax mu neex mu ne ko déet du fi yem nag yow da nga doon raxas rek mais kel googu nga raxas dara war nañ ci def dara ndax kel bu amul dara dund du am te kel googu noonu dañ la ci war a defal dund
loolu moo tax gars yi di wax ne laa ilaha illallah donc laa ilaha illallah donc di ko xeeb dañoo yëgul ne laa ilaha illallah dafa am sirru laa ilaha dafa ëmb dundu mais ban di dund la ëmb dundu ruuxu te loolu moo tumaranke jamono gars yi dañoo xiif dañoo mar te la ñu xiif mar ko mooy sirru laa ilaha illallah leeru laa ilaha illallah moom la ñu xiif moom la ñuy mar képp ku dajewul ak cheikh murabbi bu la mën a dimbale te secret boobu ah sa dund mënta jag de sa dund mënta jag coow lee bari rek ku nekk di ñoddi ku nekk taxaw ne lii la mais mbir mi leen rek la laa ilaha illallah rek la moo njëkk te moo mujj laa ilaha illallah moom la yàlla yónni woon ku njëkk moom la yónni woon ku mujj kon képp koo xamante ne maanaam xeeb nga baat boobu noonu xeeb nga li yàlla yónni woon yónni ya képp koo xamante ne xeeb nga loolu xeeb nga tere xëy nga xamante ne ñoo fi sampu ndax ñoom ñëpp baat boobu noonu moo samp seen mbir ya la Sëriñ Tuubaa wax ne wa annahu bidayatu wilaya wa tarxu nihayatu xawaaya laa ilaha illallah mooy fondement wilayatu mais bàyyi ko mooy dawa beew kon képp koo xamante ne xeeb nga baat boobu ne la leer ba leer ne yow say mbir mënta jag góor yàlla yëpp loolu lañ doon defaree seen ñooñ ñi dafay am loo xamante nag jamono li waa ji di wax ne naajum démb monte wala wool potum tey dafa am loo xamante ne wéy na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liggéey na liggéeyam defar nañu mu war a defar wéy na Cheikh Tidiane def na ko Alaaji Malik def na ko Limaamu Laay def na ko Baay Ñas def na ko mais tey jamono il faut nga dajek koo xamante ne moom nga mën a toog ngeen saafante mu wax nga wax ndax xam-xam boo xamante ne kenn du ko amee ci sore ki nga xamante ne dafa nekk ci xabru nga ne moom laa yaakaar ki nekk ci xabru nga ne kooku mooy sama sëriñ nu mu nekkee sa sëriñ kooku nu mu lay leerale kooku ñi ma bokkaloon jamono la leeral ki lay leeral tey kooku noonu nit lay doon comme yow mu yegg ci mbir ma mën la ci eggale xam mbir ma mën la ko xamal gis ko mën la ko won loolu noonu bés boo ko amul ne la leer ba leer da ngay xel di làmbatu rek nekk ci àdduna di làmbatu ba xëy na kalap des pertes xam-xam la boo xamante ne xam-xam mu mag la ndaw bu ko yoree waay chance la de loolu moo tax ndaw ñi tey buñ leen xeeb de bàyyi leen xel nañ leen bàyyi xel ku mel ne jëmm ji di Issa ndax la muy wax du ay waxam yàgg na fi te waxu ko kon lijjante leen lu mu leen di tegtal lu mu leen di joxoñ loolu noonu ngeen di fexe lijjante gis nga bu ñu lay niital bul xool torche bi mais xoolal fu ñu lay niital ndax loolu rek mooy njëriñ bi mais islam laa birante la yaram islam laa birante la buñ demee bi nga xamante ne dañuy dawante mais kon njëriñ du am yaram nañu saafante xam ne ñoo bokk lépp koñ bii am na lu ñu fi jàngat de sànq Nourou wax na ko Cheikh Ndof waxat na ko mais jàngat nañ fi lu bari kon Sidna Issa gën a la yee salaat dëkkandoo jàmm moo ci gën dëkkandoo jàmm moo ci gën dëkkandoo jàmm moo ci gën
gis nga tant bi gis nga li ñi fi toog nii taxul tant bi jóg tant bi waa koñ bi moo tax ñu tant ko bu nekkoon ñun kese bu ñu tantee ñu dund buñ ko tantul dund bu ñu tantee wax buñ ko tantul wax mais bu ñu tantee pour véhiculer message bi nga xamante ne ndeysaan yërmande jaam la loolu kese la kon ñooñu nga xamante ne ñoo nekk ci gox gi maanaam ñoom la ñu woo te man de constaté naa bi ma ñëwee ba léegi gisuma kenn ci koñ bi koo xamante ne Issa indi na ko ne ma kii ci koñ bi la dëkk day siyaar mbaa koo xamante ne ñëw na fii sax gis nga ko toog ba xam ne kii ci koñ bi la dëkk mu ngi seede amaana nag tant arif maanaam diis na lool ba toog ci jafe na mais nag nañu gën a bàyyi jaam ñi xel gis nga dafa am loo xamante ne li yàlla wax ne zalikal fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim yàlla mooy nga ne la moo koy def ko soob kon nañu bàyyi jaam ñi xel lii yërmande jaam la yërmande jaam la yërmande jaam la aduna ak alaxira ñëpp lañ ko yéene ñëpp la ñu woo góor ak jigéen mag ak ndaw woon nañ la ci lii gis nga coow li jamono xam nga lu ko waral ñàkk yàlla kese moo ko waral tey jamono yëngu na lool ñëpp daw nañ wuti koom-koom man affaire bi man def may jaaxal ndax xaw ma nit ñi xiif moo leen jàpp xaw ma nit ñi alal moo leen jàpp mu la ñuy bëgg man daal comprendre ma ni jaam ñi di babeekoo di daw di ne dañuy wuti te ñëpp gisa ko maanaam ay jeunes lañ ñi nga xamante ne tey ñoo war a téye dëkk bi ëllëg ñi nga xamante ne dëkk bi ñoo ko war a gérer ëllëg kenn amatul yàqin pour toog ci dëkk bi ngir lan ngir sama morom am na gisa ko dem na ñëw na tabax na R plus am na war waayam takk na soxna léegi mais après mais loolu moom la mais yow nag il faut être digne yow am na foo war a toog yow fan nga war a toog non mais yóbbaale bi dafa garaaw nit ñi dañ leen di yóbbaale da ngay jékki-jékki ñëpp ba beeku mel ni gis na ko ay mala yoo xamante ngay dàq rek ñu gis na ko ñëpp dem ci benn côté kenn talu fu ne hey ñu dawaat replier mais xanaa nit ñi yëguñu valeur bi nga xamante ne suñu borom moom la def ci ñoom moo tax Sëriñ Tuubaa ndeysaan mu ngi koy fàttali gars yi ne li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tan jale yumkinu astaraha kanza biha laa yantanalo xayru fanta biha mu ne jëmm joo gis muy dem wurus bu raw gànjar mu ngi ci jëmm jooju mais mu ne est-ce que yëg na ko mu ne bu ko yëgee bu demee ba am ku ko wuñul ba mu yëg ko mu ne ko day na ko dund adduna ak alaxira mais bu ko yëgul day mel ni mbaam rek boo xamante dafa saf wurus mbaam buñ saf wurus nag dinañ ko ormal rek ngir wurus bi mais wurus bi bés bu tegee ko yet yi dal kon jaam ñi nañu bàyyi valeur yi nañu bàyyi xel valeur bi ne ci ñoom nit ñàkkul dara suñu borom bu mu la joxee jëm miim xatam dali miim del bii waay sa waay teral na sa ruude fexee nag maanaam gas loolu noonu ba mën a jot maanaam jamaa boobu noonu nga xamante ne moo ne ci yow loolooy koom loolu mooy richesse mais gars yi ndeysaan la ñuy wax ne gis nga da ngay yor mbir mi baax ko daw di ko wëri te loolu moo jàpp jàmm di wut wëri ndox te ndeysaan war na mën a ñàkk
ay julit lañ julit day wóolu yàlla julit day gëm yàlla wóolu ko xam ne gis na ko wërsëg ci loxo yàlla la nekk kenn moyul boppam te am na loo xamante ne maanaam dañuy blâmer ay président mais caway ñoom duñ ci dara billahi wallahi taalahi président du ñu di kenn ne la gis na ko da ngay am lii yàlla noppi na ku ci nekk lijjanti sa bopp mu leer la fee xam sa dëmb xam sa tey xam sa ëllëg bu boobaa rek doo jiñ jaam dara mais tant que yaa nga xool jaam bi di ko blâmer di ko jiiñ ah sama waa ji yow sa ngëm yàlla boo ne gëm nga yàlla wóolu nga yàlla du dëgg de kàcc la de kenn deful kenn dara kenn deful kenn dara lu waay def boppam la nañ ko wóolu gëm ko wóolu ko ndax loolu rek moo mën a tax ñu am esprit tranquille loolu moo mën a tax kenn duñu mën a yóbbaale ci ay fo ci ay caaxaan ci ay gisako lu añ mbir yu wooye di jël sa bakkan tayle sa bakkan ngir lan bu nekkoon ne sax mbir mi dañ la ne mbir mi mu ngi fële boo demee rek da ngay sol sa saako rek départ mais loo xamante da ngay demaat di xooswaat gis na ko am mën na am mën na nga am mën na nga ñàkk am ah non mais lu garaaw la nit ñi duñu xalaw xamoon ne li nekk Europe mu ngi fii billahi li gars yi di wuti fële mu ngi fii mu tax il faut ñu gën a góorgóorlu jeunesse bi non lu doy war te gis nga diine gi jeunesse yi nañu gën a góorgóorlu ndax jamono bii néew na waajur boo xamante ne tey dina taxaw di soññ doomam ci yàlla dawal rek wuti indi ma toujours da lay joxoñ xoolal sa morom lu mu am di la puus rek ngir nga daw mais góorgóorlu ci yàlla góorgóorlu ci sa diine fayal xam sa borom jaamu ko néew na waajur yoo xamante ne tey ñu ngi ci soñ seen doom moo tax jeunesse bu responsable jamono bii maanaam xoolal alal borom barke ngay doon dañ lay jëriñoo may doo jëriñ sa bopp gis nga ñëpp ñu defoon ñi Cheikh Moussa Cissé jamono waaye adduna bi jag Cheikh Moussa moo fekk ndaw boo xamante ne amaan li jëntewul yàlla mu yeela fekk ngeen ne mu yeela ba nga yeew nga xool gis lépp di la waar loo jàkkaarloo mu la waar mu lay waar ba yow sa xel ak sa xol mënatul génn yàlla te gis nga jaam ñi gis nga nit ki fi xelam ak xolam nekk fa la nekk de képp koo xamante ne mën nga tagg xeli jaam bi xolu jaam bi ci yàlla rek kooku noonu dimbale nga ko loolu nag zaahir mënu ko defar mag ñi loolu moo nekkoon seen mission loolu nag du jeex am na benn xut bu jamono bu suñu borom ba muy Cheikh Moussa tey moom la yàlla dénk loolu mu koy def ci ndaw ñi mbaa mag mu muus Sidna Isa nag moom la dajal moo tax mu mel ni mu mel nii di ah Sidna Isa jeune la di am na doole am na xel mais boo ko gisee instant bi da ngay foog ne paala ah parce que dafay dem ba gis na ko lu muy yëg beneen mbir la gis nga lépp lu ëpp doole ci nit ki loolu moo koy conduire te bitik bu nekk marchandise mu am lay jaay mu tax mënatul wax dara lu dul yàlla ku mu toogal yàlla lay taal loolu moom mënoo ci dara parce que loolu moo ne ci moom amul leneen lu loolu
kon nag loolu nañ ci bàyyi xel ku ci nekk daal ah lii de rafet na taaru na macha allah te bokkoon na ci li Cheikh Moussa bëgg Cheikh Moussa bu demee bu ne su ma sañoon buntu kër gi ne ñu tantal ma fa pour rek maanaam yërmande jaam boobu noonu tasaaroo ci àdduna bi kese. islam jàmm la islam jàmm la lii nga xamante ne tey mooy ibadaat yëpp ñuy def te mënuñu indi jox jàmm gars yi war nañ bàyyi xel ne kon gis na ko am na lu manqué. kon nag bët set na bët bu setee nag ñëpp dañuy gis mu leer kon gars yi nañu fexe suñu bët yi set ndax ku sa bët set nga gis yàlla lu saayiru dafa baatinu lii la de du leneen de kon mbokku xaar yàlla ah ñu ngi wax ne diisoo leen ak seen mbokk seen rak seen doom seen jarbaat xam ne lii mu def nii du lu ndaw mais nag lii entre parenthèse la ci li muy dund ndax lii benn fan la mais dund gi nag abadan la tànk jëm ak ru taxalikoowul dund googu noonu da koy yeesal ndax jaamu yàlla moom amul waxtu amul saa ba keroog rek jëm ak ru taxalikoo jaamu yàlla dafa war a jaam bi kon nag ñu ngi bëgg ñëpp góor ñi nga xamante ne ñoo jóge ci gox ay ci fasantikoo ñëw fii ngir bokk ak Sidna Issa Laye bés bi ah ñu ngi leen di wax ne jërë ngeen jëfati ah def ngeen li mbokk mën di def fal moromam ndax mbokk loolu rek moo ci nekk bu ngeen bokkee ñett yi rek mooy dëgëral mbokk mi wax leen ci dox leen ci jëf leen ci tànk yéen a ngi ànd lu waay mën a def ko lu waay mën a wax ko lu waay mën a dox ko rek mbokk moomu noonu ci kaw ci kanam la jëm kon nag mu ngi noonu yal na borom bi gën a yaatal gis nga damay faral di wax ne li suñu borom di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen jàpp ci benn buum bi nga xamante ne mooy islam te bu leen taxalikoo xam nga ne buum boobu du lenn du laa ilaha illallah loolu moo tax mënuñ taxalikoo déedéet xamul tax li nga xamante ne mënoo ko jël bàyyi sa morom lu ngeen di def da ngeen di ànd loolu moo tax nit ñu yëg ne àndee wuñu jikko mais yàlla la ñu àndee bu ñu àndee woon jikko am na koo xamante ne Issa Laye sax nag moom loo xamante ne amaana bu ko toppoon du ñëw fii mais gisul loolu mais yàlla la gis ndax yàlla moomu noonu xam na ni ko Issa Laye yëgee noonu la ko yëgee yàlla moomu bëgg moom la bëgg yàlla lu mu ko jaral moom jaral nag ko kon yàlla la wuy si kon nañu gën a bàyyante xel suñu biir nañu gën a bàyyante xel suñu biir ku nekk gën a bàyyi sa morom xel xam ne waa ji boole nañu loo xamante ne kenn mënu ko jël bàyyi sa morom te mooy buum bi nga xamante ne ku nekk fa nga téye nga mu dëgër te xalaatoo ko ba ndax xam nga ne gis na ko mosoo téye lu mel noonu te gisoo lu mel noonu kon nag yal na yàlla gërëm tant bi suñu borom gën ko yaatal te barkel ko li sawaay namm na gën a suñu borom na def loolu noonu gën a yaatu ba weesu njortam sax waaw
lu taaru la lu rafet la te jekk na fi ci milieu bi ndax fàttalante la te julit dafa soxla ku ko fàttali julit dafa soxla ku koy fàttali ndax nit moo yomba fàtte kon ñu ngi wax ne déwénati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu